أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أو الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذي القدم كما قال سبحانه وتعالى في كتاب مبين فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ولد الحق وولدت معه جنبا لجنب فجاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا ولد الهدى مرتين وولد الحق مرتين إذن وولد الإنسان مرتين الحق هو الرسول الله والهدى هو الرسول الله سيد الأولين والآخرين أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بك جلتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فتبارك الله نيونغي نيو ني سيتان télé bu tedd bu sell bi di Cherif Dabakh TV fa tabarakallahu ñu di leen ziyaare di leen ndokkeel te di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla sàmm ci biir ak ci biti bi barakati sayyidil wujud di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi ak ndokkeel yi sunu sang sunu kilifa sunu wayjur di sunu lépp muy lillahi qawmun ida xallu bi manzilatin xalla nada wa alat fi ljawi anwaaru tastaaxuhum kullu ardin yandiluuna biha ka annahum li biqaai l ardi ansaaru qawmun adizun jaaruhum lakinnahum yaslu bihim an walidayni wa mawludi huwa Cherif Ibrahima Aidara At-Tidjani sharrafaka arrahmanu bi tashrifi jaddika Tidjani ñu di ko nuyu di ko ziyaare te di ko ndokkeel fa tabarakallahu ci émission démb bi boole ci di ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla na ko yàlla di may sago ba mu ñuy mën a fa tabarakallahu jottali xam-xam bu leer boobee ca alquranul karim démb taa bi mu jël yépp ci waxtaan bi Papa Abdou buñ ko seetloo suratu Fatiha rek la doon firi te wóor na ma ni def ko tënk waaw bu dul woon ak tënk mën na ànd ak moom ay émission yu bare waaye def ko tënk fa tabarakallahu ñu di ko ñaanal yàlla nekk ndax am na koo xamante li Habib Sarr waxoon rek ngay ñaan yàlla Habib Sarr nee na am na koo xamante ni boo ko amee da ngay ñaan yàq bi ko yàlla di yàqal di bari ndax sa tubb di rëy looloo ñu dal ak sang bu tedd bi di Cherif Ibrahima Aidara At-Tidjani ndabam daal yàlla na ci yàlla di yàq ju bari ndax sunuy tubb di rëy wa tabarakallahu di ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala bu baax a baax ku bëgg njaboot waaw yàlla na ko yàlla sàmm ci biir ak ci biti wallaahi dañuy bëgg lool ci moom Cherif Ibrahima Aidara At-Tidjani démb daanaka suratu Fatiha bi mbooloom ku doon déglu ak ku toog ci zawiye bi jàngaat nga wa tabarakallahu rawatina nekk adat yi mu ci indi muy adat yu doy waar Papa Abdou baatu alhamdu ak allahuma ak wala daalin ak azim ja loola la mu ca indi démb fa tabarakallahu ku ne mën na cee jàng waaw ndeke 41 51 boo ko boolee mu jox la 92 ñoom ñaar ñoo jur tabarakallahu falaxeeg naasi ñoo jur fatiha ak salaatul fatihi wallahi njàngat boobu rek doyoon na émission waaw doyoon na émission tabarakallahu jërëjëf Aidara At-Tidjani
yal na yàlla gën laa sàmm yàlla gën laa may sago ci barke yonent bi yàlla na yàlla defal la cet seexlu la ci barke Sayyiduna Muhammad ndax lu ci nekk rek dañ koy ñaan yàlla fa tabaarakallaahu mu mel ni ñuy delluwaat di nuyu sunu bàyyi alxaaji imam Moussa Gueye ci waxtaanam bu tedd bu sell bi mu fi def démb moom it wa tabaarakallaahu ñu di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla sàmm ci biir ak ci biti di delluwaat di nuyu bu baax sunu bàyyi alxaaji imam Lamine Diop tabaarakallaahu di ko ziyaar te di ko ndokkeel te di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla wéral bi barakati sayyidil wujud wa tabaarakallaahu di ziyaare bu baax a baax oustaz imam alxaaji Birane Seck moom it ñu di ko ziyaar di ko ndokkeel maa ngi jokk ak moom démb xam naa dina dellusiwaat ci risaala bi wa tabaarakallaahu di nuyu bu baax sëriñ Abdul Aziz Thiam di ko ziyaar moom it di ko ndokkeel fa tabaarakallaahu waaye di nuyu sëriñ Babacar Gueye di doom ci sang bi Chérif Ibrahima Aydara At-Tijaani di ko ziyaar te di ko ndokkeel ci émission yi muy def ak xam-xam yi mu ci yulli tabaarakallaahu muy xam-xam yu am solo yoo xamante ni balaa nit di ko nàddi ci làmmañam di ko joxe war nga ci am ndigalu kilifa te moom yàlla daa dogal mu am ci ndigalu sang bu tedd bii di Chérif Ibrahima Aydara At-Tijaani sëñ Babacar ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar Guèye tabaarakallaahu di la ndokkeel ci émission yi tabaarakallaahu di nuyu bu baax a baax sunu soppay bopp di sunu magum daara di suñu kilifa di suñu lépp di papa Abdul Aziz Seck mi toog tabaarakallaahu yore wàllu télé bi ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar Sëriñ Abdou ñoo ngi lay ndokkeel ci émission yu tedd yi boole ci di la ñaanal yàlla yàlla na la yàlla di may wér ci barka Sayyiduna Muhammad yàlla dëgëral la ci biir ak ci biti nuyu imaam alxaaji Kamara Diaw xam naa ni moo ngi ci yoon dafa amoon lu ko tënkoon rek waaye xam naa bu ko bàyyee rek dana agsi ci jotaay bi nuyu imaam Yuusufa Gueye Jamil ca dal ga fa tabaarakallaahu di ko ziyaar di ko ndokkeel te di ko ñaanal yàlla waaye Papa Abdou njàngat bi ñuy def lu tuuti ndax noonu la ñu daan def ci sunu émission yi ñu fiy def Baba Chérif Ibrahima Aydara bu defee waxtaan ci samedi bi bu ñu ñëwee ci dimanche bi def njàngat bu tuuti ci li mu waxtaan ci samedi bi door a jàll ci émission bi ñuy def ci xilaasu zahab waaye njàngat gi ma ci gën a am mooy baatu bismillahi rahmaani rahim ndake rahmaan yërëmande la bu yàlla jagleel ñépp waaye rahim xaasiya la zikrul am baadal xaas wala zikrul xaas baadal am maanaam ndake ci njàngaleem démb da ngay yëg ni rahim am na ñu ko yàlla jagleel fii ci àdduna te àggaguñu yowmal qiyaam waaw boobu njàngat dafa yéeme te lañ ci xamoon ci piri mooy bismillahi rahmaani rahim rahmaani ñu jox ko yërëmande àdduna rahimi ñu denc ko pour àllaaxira ndake li mu indi ci baatu rahim boo dawee tuuti ci biir alquran fekk mu indee ko comme ni ko baaba indee muy laxad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim xoolal rahim ji ndeke loolu day doxantu ci àdduna raufun rahim rauf mooy ñeewantel rahim ndeke yërëmande la bu yàlla di sédd ñenn ñi ci kaw suuf te ndonu la ci sayyiduna muhammad waaw ndonu la ci sayyiduna muhammad ndax laqad jaakum rasulu min anfusikum waaw indil naa leen yonente boo xamante ni ci yéen la bokk waaw yorul beneen jëmm yorul yeneen loxo yorul yeneen nopp yorul yeneen bët yorul yeneen tànk min anfusikum comme yéen la waaw min anfusikum comme yéen la waaw li mu leen ëppale nekk mooy xul innama ana basharun mislukum yuuxee ilayya annama ilahakumu ilahul wahid fa man kaana yarju liqaa rabbihi
falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. tabaarakallaahu loolu lu ëppalee gaañi mooy fa awxaa ila abdihi rek maa awxaa. waaw loolu lu ëppalee ñépp. waaye xoolal njàngat bi baaba jàngale ci wàllu rahim buñ ca jógee baatu alhamdu ñeenti xaaji cente ya lillaahi ñeel ne yàlla ni mu ko roccee ci alquraanul karim te ñun bu ñu doon jàngale dañuy daw ca xissa maam ibrahima ak ismail keroog ba mu rendee xaru tabaskeem te naroon a rendi doomam yàlla remplacé ko xaru tabaski mu sant xar ma sant fa tabaarakallaahu ibrahima sant ak cant bi yàlla cant jaamam yi. démb nag lañu ko génneel ci alquraanul karim cant yépp benn par benn ak njàngat boobu. léegi nag beneen njàngat bi ñu amaat ci piri fatiha bi muy baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. waaw rabbil alamin baatu rabb bi tas na ko. rabb bi indi na ko ci yar indi na ko ci boroom. waaw boo ko delloo ci wàllu lugatul arabiya dafay delluwaat ci musallasul arabiya rabbi rabbu rabba. waaw muy baatu musallasul arabiya ñu koy indee masque yi rek mooy changé waaye saa yu changé rek mu jox la beneen prix. ñu daan ko wax ba tàyyi muy kallaam killaam kullaam. wa tabaarakallaahu rabbi rabba rabbu fa tabaarakallaahu lépp mën naa delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. mu jàngale ci yàlla mooy aji yar doomu aadama yi. moo tax fa tabaarakallaahu mu xëcc benn bayit nekk ci njàngalem ne rabba bila xalwatin asxaabahu alanan hatta staqaamu fa yàllallaahu man haahu. fa tabaarakallaahu muy njàngale boo xamante ni ci faatihatul kitaab ku ko déglu démb yokkeeku nga. tabaarakallaahu njàngat boobu lañ ci doon def ci taaliqaat ñu door a dugg ci téere bu tedd bu sell bii nga xam ni léppam alquraanul karim la muy xilaasu zahab bu seex sayidul haaji malik. xam naa dañ koy résumer rek ci fi ñu yemoon fa tabaarakallaahu ba ñu àgg fa insha allahu rabbi bii di ñëw ñu door a tàmbalee foofa. waaye di nuyu waa réew mi yépp Papa Abdou waaye di nuyu waa bitim réew yépp. ñu bàyyi xel lañu télé bii bitim réew dañoo bàyyi xel télé Chérif Dabakh bii fa tabaarakallaahu ndax njàngale yi ci sang bi di def ni mu amee solo. moo tax Papa Abdou jaaroon na fi ñu yëkkati baatu alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri zil qidami. muy cant boo xamante ni Maodo def ko cantee boroomam. waa lan moo tax mu sant boroomam. ñi nee nañu boroom nuurul absar la Seydul Xaaji Malik doon jàngal Sëriñ Abdou Karim Gaye wala beneen taalibe bu mu mën a doon daal mu ngi koy jàngal ba àgg ci téeméeri gàtt yi nga xamante ni moom la yonent bi amoon. Papa Abdou sa way jur ku doy waar la Seydi Xaaji Malik ku yéeme la ci xam-xam muy jàngale téere bi ba àgg ci téeméeri gàtt Sayyiduna Muhammad borom téere bi def 101 gàtt. Maodo ne Abdou Karim góor gi dafa juum borom téere bii dafa juum ndax yonent bi téeméeri gàtt la am waaye bu ñu rey rek beneen remplacé wu ci place booba waaye borom téere bi nee na téeméeri gàtt ak benn la dafa juum. góor gi tëj téere bi ne ko Malick Fawad yow mi xàmmee ki juum ak ku juumul tee ngaa taalif sa bosu bopp jàngal ma ko. Seydi Hadji Malick ne naa gàgganti borom der bu xonq bi ba noppi door a taalif mu indi bayit ba moo jiitu ci xilaasu zahab bi xawsatin du'iyat aw xaysatun yamanun saatun lahu xamarun uddat fala tahibi. du'iyat daan nañ woowee benn gàtt ci biir téeméeri gàtt yooyu xawsa am ñu naan tuddul xawsa xaysa la tudd
léegi xawsa ak xaysa nekk la borom nuurul absar def ñaari gàtt kon Papa Abdou 101 gàtt lay doon. Seydi Hadji Malick ne nag benn gàtt la ñaari tur la amoon ñaari tur yi nag waa ji def ko ñaari gàtt Maodo gàgganti ko ne ko 100 gàtt la amoon mais du 101. Sëriñ Mansour borom daara ji sunu maam ju tedd joojee ba mu koy firi mu ne dafa mel ni Mansour ak sóora Mansour boo ko waxee mooy sóora sóora boo ko waxee mooy Mansour sóora Mansour bu ñu dagg la waaw mu ne xawsa ak xaysa noonu la rek benn gàtt la ñaari tur la am du iyet daan nañ ko woowee xaysatun am ñoo xamante ne xaysa lañ koy woowee saatun gàtt la boo xam laxoo ñeel na ko xamarun bayre am na ñu koy firee noonu waaw yamanun bi nekk moo lay jox téeméeri gàtt yi Seydi Hadji Malick indi na bind mu ànd ak prix waaye mu indi ko mu ànd ak adat yamanun boo ko calculé moo lay jox téeméer waaw yaa 10 la miim 40 la muy ñaata du 50 nuun nga ca kanam 50 la nga posé ko ci kaw 50 yi mu jox la ñaata mu jox la 100 mooy téeméeri gàtt yi Seydi Hadji Malick day dem di wax ak yow te di indi ay adat pour wan la ni fii laa toll fa tabarakallahu moo tax indi na loolu ca commencement xilaasu zahab waaye boo avancé ci kanam Seydi Hadji Malick indi na summa salaatu mu julli ci yonent bi wa taslimu ak sëlmal yafuuxu boo xam ni kawe na ala miskin ci géttub misk wa randin ak géttub rand ala dil fadli yàlla na nekk ci ki gën ñépp muy sayiduna muhammad mu ne wa alihi ak ñoñam almuhtadina ñi jub xoj alxiiratil ña nga xamante ne ay tànneef lañu alkurama ña nga xamante ne dañoo tedd almutami ñuy roy siiratil muxtaari siira yi ki gën ñépp wal qidami muy kay aji tedd di sayiduna muhammad maar adda feek moo ngee gësabu arradu dënn wal warqaa u pitaxum póol tanxibu muy cof min hadiliha ci cuujam ya wa jara muy daw addam u rongoñ min alxalami addam u daax min alxalami tukkee ci xalima fekk loolu di am salaatu wassalaamu ala sayidil wujud óor bu ne nañ de di julli ci sayiduna muhammad wa innahu naka lay mbir tey mbir is fàttalikul araada ba namm allahu buur yàlla nas atana amal suñu abaana la feccee min nuurihi ci leeram nuura nabil alami leeru ka nga xamante ne mooy màndargay àdduna bi muy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci piri bu doy waar bi ko Chérif Ibrahima firee kero waaw innal awalima naka aalimu laahut haahut naasuut aalam yooyu yépp aliha muy yu kawe ya wa saafilaha ak yu suufa ya asiatun ay ceññeer lañu tala at yoo xamante ni fenkee nañu min afdali nasabi ci maami Chérif Ibrahima Aydara At-Tijaani mooy ki gën ci mbindeef yi muy sayiduna muhammad wa alama xamal na allahu buur yàlla haadina aji gindee sunu nubuwatuhu nubuwam booba wakkaana nekk na aadamu maam aadama bayna nafsi ci diggante bakken wa nasabi ak jëmm bi aadama di toll ci diggante jëmm ak bakken la yonent bi xam nubuwam inna masala insa inda allahi ka masali aadam xalaqahu min turabin summa xaala lahu kun fa yakun alxaqu min rabbika fala takun min almumtarin faman xaajaka fihi min bacdi ma jaaka min alilmi fa qul taalaw nadu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum summa nabtaxil fa najal laanatallahi ala alkaadibina sadaqa allahu alazim ba aadama di toll ci diggante ndox ak ban Papa Abdou la yonante bi xam ni borom nubuwa lay doon ëllëg kon leeram yàgg na fi waaw uyunul arwaaxi mbelluwaayub ruux yi min nuuril huda moo ngi bàyyeekoo ci leeru kii aji jub muy sayiduna muhammad an bajasat fa la fecceekoo wa innahu naka liy mbir tam fa innahu naka moom yonente bi al jinsu mooy jëmm ja nga xamante ne ala kawe na maadinu sutami mooy mbelluwaayub cosaan ya muy sayiduna muhammad wa xalqul laxlaaqi bind bi yàlla bind doomu aadama yi baasul lanbiyaa yi
yónni gi mu yónni 124 000 prophètes yi li zuhurihi ngir ñu feeñal sayyiduna muhammad muhaddimatun looloo tax ñu jiitu faalam xamal loolu wala tanami tabul nelaw fi aalamin mulki ca aalimil mulki wal arwaaxu ruux yépp taabiatun aji toppaleñu li ruuxi ñeer ruuxu sayyiduna muhammad wal jismi ak jëmmam haada teraanga bi gaayatul karami moo gën ci teraanga yi mooy doytalu teraanga muy sayyiduna muhammad ruux yépp topp jëmmam ci xadratul ilaahi waaye topp ruuxu yonente bi ci xadratul ilaahi wa kaana nekk na muhtajiban muy aji yiiru min xabli ci lu jiitu bi fii xujubin ca kiiraay ya yusabbixu muy sàbbal allahu buur yàlla fiiha ca kiiraay yooyu gayra muntasimi sàbbal boo xamante ni du dog ba yowmal qiyaam kullul xijaabin bépp kiiraay axaama taxaw na fa albadru sayiduna muhammad min xuxubin ci gox yooyee fii nekk fa nekk na foofee li taati muy topp mawlaana sunu borom bila saami ci lu dul yokkol waaw wa kulluha lépp kiiraay yooyu haada làkk na tasbiqan akub sàbbal yaxussu danaa la nettali wala dinaa la sosal wala dinaa la nosal bihi ca kiiraay yooya aatiima indil la ko bi tartibiha comme ni ko Maodo toftalee min xusni muntazimin ci gën njaarafete nos ba kër gay lang nga ñu bind ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñu ne ban ak ban la Maodo nee na bokk na ca kiiraaya fa qudratun minnatun min xabliha idamun wa rahmatun wa saadatun li mustalimi karamatun baadaha fi lqaddi manzilatun hidayatun wa nubuwatun fala tahimi wa rifatun taatun mawla shafaatuhu fiha tamaamu li da tartibi fahtakimi foofu la ma tee ñu ne Seydi Hadji Malick lan la den doon def ci xijaab yooyee Seydi Hadji Malick nee na xijaab yépp yonente bi doon na ci sàbbaalal boroomam moom Sayyiduna Muhammad première ba mu ngi cay sàbbaal subhaana rabbiyal a'la ñaareel ba subhaana aalimu sirri wal xafi ñetteel ba mu cay sàbbaalal yàlla subhaana rafiul a'la ba ca topp mu ngi wax raufur rahim ba ca topp subhaana man huwa daimun la yazal ba ca topp subhaana alimun alim ba ca topp aliyun alim ba ca topp subhaana dhil mulkil azim ba ca topp subhaana rabbil arsil azim ba ca topp mu wax subhaanallahi al azim ba ca topp mu wax subhaanal mulkul qudus ba ca topp mu ne subhaanal qadimul azal ba ca topp mu ne subuuxun quduusun rabbul malaikati wa ruux muy fukk ak ñaar yi ñu mat yépp Seydi Hadji Malick nee na maa ngi ko topp mu ciy sàbbaale boroomam waaw waxaati un dagg na ba mu génnee ci kiiraay yooyee xab abu xuran ay géej ñu ne Maodo géej yi ñaata lañu libal ñu ko Seydi Hadji Malick ne yaa an fukkulo de bihaa nekk na ca géej yooyee sabaxa ci la jiitoo sabaxa ci la rawee ca wa saabixuuna ulaika almuqarrabuuna fi jannati naim aljamii mboolam seen min nuzratin ca géeju nazra wal xubbu ak géeju cofeel war ruxmu ak géeju yombate wa xudratun ak géeju kàttan summa ikraamin ak teraanga wa maarifatin ak xam yàlla shafaatin ramm wa hudan ak jub juudin ak tabe min al xikami ci xereñteefu yàlla waaw caay Seydi Hadji Malick mu xuus géej yooyu bëtt moom Sayyiduna Muhammad kon lillaahi eskay nuurun leer boo xamante ni yaquunu nekk na allahu buur yàlla mu di ahu mu di ko dénkaane abal wara bàyyu mbindeef yi muy aadama taahiran muy aji laab ci maam fi taahiri siyami muy aji laab ci jikk maam bu laab ca maam laab ci jikk la yonent bi di jaar ci moom waaw di ëlbatiku ca maam ya wa kaana nekk na siisun ka ñuy wax siis da di doom maam aadama wasiyal asli ñu jël dénkaan ak cosaan la teg ci moom muntaxilan muy aji toxu min xiiratil karami tukkee ci tànneef yiy aji tedd lil xiiratil karami jëm ci tànneef yiy aji tedd attantaha ba jeexee bi sumuntin ci jant yooyee an nuuru leer ba muxtaxiran muy aji berndelee leer booba li aadatil urbi ñeel giirub arab
fiqral jillatil uzumi ña nga xamante ne ñooy waa fiqra al jillati ñuy aji màgg an nuzumi ca nosuwaay wa gayru siisin ku dul siis nag fa ma taatihi dikko munfaridan ngay aji kenn xawaahu làkk na tak xawaahu dafa làkk takriman nuurin pour mu teralee ko leeru sayyiduna muhammad gayri musdahamin mu bañ a raj-raj loo leer googu daal ba mu àggee ca siisa la ñëw moom kenn muy leeru sayyiduna muhammad leer ga nag di aji toxu Seydi Aji Malik jaar ak yow ca leer ba mu yuuxu la yaa ghaisal bahri lil asdaafi ñaareelu bunt ba indiya asdaafun biha durratun ala min aljalami allahu akbar waaw mu ne yow mi bëgg a xam leer boobu fan la mujjee ba nabi juddu jaruta yéeg avion di dem di wëri ji foo koy xamee jaruta jël bato di dem di wëri ji foo koy xamee jaruta jël oto di dem fu sori Maodo ne ñëwal Tiwaawun ma wax la leer woowu fan la mujjee yaa ghaisal bahri yow mi bëgg a xuus géej lil asdaafi ngir bëgg a xam maami sayyiduna muhammad yu góor yak yu jigéen ña Seydi Aji Maalik ne jaru ko indi ya nekk ni ci sama dënn bii asdaafun façon xami nabi yoo xamante ni bihaa nekk na ca xam ba durratun am forom fàccim boo xamante ni ala moo gën a leer minal jalami ci weer wu am fukki fan ak juróom waaw ni mu xamee nabi moo gën a leer ci weer wu am fukki fan ak juróom waaw kañ Seydi Aji Malik jàll muhammadu di wax maam yu góor ñu nuuru abdullahi shaybata hashima ko jur abdu manaaf xusay ko jur xusay kilaab murrata kaab luway fiqrin ghalib nazrin addit nizaran maadan man yujawizul adnanan fa taqzibuhu qad jaa min al alami Seydi Aji Malik lim maam ya muhammadu nuuru abdullahi la saybata hashim abdamanaaf xusay kilaab murrata kaab luway fexrin malikin nadirin kiram kinaanata xuzaymata mudrikata ilyas mudar nizar maat adnaana ba pare Maodo ne la nekk man yu jaawizul adnaana képp ku jéggi adnaan bëgg indi beneen maam ci maami sayyiduna muhammad fa takzibuhu wax lu dul dëggam xat jaa dikk na minal alami ca ki gën ci mbindeef yi muy sayyiduna muhammad yonent bi moo waxoon bu ngeen dee lim samay maam ba àgg ci àddinaan na ngeen fa taxaw waaw moo tax man yu jaawizul àddinaana rek fa takzibuhu qad jaa min al alami waaw kañ Seydi Aji Malik indi la xam la maadin li saamin armiya zakaru kooku moo tudd maat muy maamu yonante bi ba mu yenoo leeru yonante bi ñu di ko yóbbu is fàttalikul buxtu nasaara buuru nasaraan yi fii tadmiiri urbihimi moo ngi ci doon noggatu arab yi li annahum ndaxte ñoom xurumaatillaahi xormay yàlla hataku dañ ko doon xotti is fàttalikul xatalu ba ñuy reyee anbiya allahi yonente yàlla yi min juróomi ngir tooñaange is kaana qaamila nuurullahi keroog ba mu yenoo leeru yàlla ja muy leeru sayduna muhammad kaana ala xifdil ilahi Maodo nee ne yàllaa ko doon wattul boppam leer wa ku ko musa yenu ci maami yonente bi yàllaay wattu kooko bila sakkin Maodo nee na lii ma wax amul benn sikki sàkk wala tahimi amul benn def-deflu amul benn def-defle nii la demee wa xiila fal malakaani xaamilaani bihi wa daa hadiisu ibnu abbas aqil xikami nee nañu booba ñaari malaaka ñoo yen woon leeru yonante bi am ñu ne maat moo ko yen woon wa xiila am ñu ne adnaanu fal mahmuulu moo yenu waaliduhu baayam ja muy adnaan nizar adnaan wal awalu nag wax ju jëkk ba aqsaru moo gën a bari ci téere yi asfa moo gën a sell minal kalimi ci wax muy ban wax xam la maadin maat moo yenn woon leer wa di maam ci sayyiduna muhammad wa buxtu nasara buuru nasaraan yi is
fàttalikul niiraanuhu safaram ba hamadat ba giimee raddu la ñu delloo maadan maat ila axwaalihi ci ay mbokkam alkarami kay aji tedd wahum ñoom baqaayaa ñooy aji dase wullaatil bayti di méngoo kaaba gi xiina isin yooyu la jamono fa zawajuhu mu sëyëg kenn ca ñañ fa fekk fa yaa xusna xtilaatihim woonaa seen rafatub jaxasoo man sayidul haaji Malik Maodo génn foofu fi mu koy mottalee mooy wa haaza jurhumu baytallahi raziquna xaar ma foofa fa la koy mottalee dugg na ci leneen saxaaba yi Maodo lay wax kenn ku ci nekk fan la bokk ak sayiduna Muhammad xulafaa ur rasidin muy ñeent ñi daroon yonant bi Seydi Hadji Malick indi na ñaari bayit Papa Abdou di wax fan la ñu bokkee ak sayiduna Muhammad allahu akbar ñu ne Maodo wax ñu gaaw mu ne laaxaa dajana ibnu affaana Ousmane ibnu Affan fii Mughiratin maamu yonante bi ñuy wax Mughira la Ousmane dajak sayiduna Muhammad ñoo bokk maam joojee wa atiqan Aboubacar inda murrata moo ngi bokk ak yonante bi maamam bi ñuy wax murrata faaruqan nekk Omar ibnu Xataab bi Kaabi himi moo ngi bokk ak yonante bi ci maamam ji ñuy wax Kaab waaye amma aliyun laa ilaha illallah bila sakkin xadin taqaaya bi saybatil hamdi zil ifdali wal xumami Seydi Hadji Malick dëgg ni muy cité wax leer na mu ne xoolal ñoom ñett ñëpp la dajale ci benn béyit ba mu àggee ci àllin daf ko nàddal béyitum lumm moom kese mu ne amma aliyun ndara Seydina àllin nekk xadin taqaaya daja nag Seydina Muhammad bi saybatal hamdi ci maamam bi ñuy wax saybatal hamdi zil ifdali kay borom ngéneel ya wal himami ak yitte ya ca taxawaay ya léegi nag wax na la maam yu góor ya Seydi Hadji Malick moo ngi jëm ak yow ci maam yu jigéen ña mu ne amal buxuuri lil asdaafi fasga ila tartibihinna tulaaqi gayra muntazimi amal buxuuru ndara géej yooyee muy yu jigéen ña li dil asdaafi ñeel sadaf yooyee fasga Seydi Hadji Malick nee na seggil ila tartibihinna nga jëm ci toftale leen tulaaqi da nga daje xayra muntazami gën jaa rafetub nose fa xunna maam yu jigéen ña Maodo ne bankal sa baaraam fatimatun fatima la salma ci la bokk atikatun ci la bokk xubbee ci la bokk wa fatimatun ci la bokk hindun la hunna ñeel na leen simmi yeewal ma wax ji foofu jeexagul de wax siyatun ci la bokk bintu saybaanin wa maawiyatun bil waawi dafay bañ nga ne wa maari yatun moo tax mu ne la wa maawiyatun waaw la mu ne la bil waawi nekk jàngee ko bil waawi bul ne wa maari yatun mais wa maawiyatun moo tax laata moo continuer Papa Abdou sa bàyyi ne ca diggante ba nekk bil waawi laa wax de waxuma bir raa i de cay Maodo salma ngoog wa layla udda limal ñii lam tulami deesu la yeddi min hunna bokk na ca maam yu jigéen ña jendalatun waaye laa tan sa Maodo nee na bul fàtte de atikatun uxra waaye bul fàtte de barratul uxra summa bintu saadin zil karami ñii ñoo tedd Maodo nee na continuel jeexaguñu salma ci la bokk layla ci la bokk rababun ci maam ñu jigéen ñi la bokk sawdatun ci la bokk wa muanatun ci la bokk wa mahdudu allahu akbar xoolal baatu moo ngi bàyyee ko ci waa ya al abyaata taxtani mi mu tënk ko al abyaata wayi màng ko foofu nga tënk ko foofu taxtani mi nga màng koom maam yooyu ñoo ñëw ci maam yu jigéen ñu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Papa Abdou faslu saalis buntu ñetteel ba boo ca duggee moo ngi wax ci yaayu sayyiduna Muhammad aminatu bintu wahbin ibnu abdi manafin ibnu zuhrata ummul mustafa al alami amina bintu wahbin ko jur wax na la ko fee ca kanam
wa hiya xiina idin ala nisa sarafan wa nisbatan wa iftixaaran min jundudihimi ca wax buba tabarakallahu aminatu amina bintu wahbin ibnu abdi manaaf moo ko jur ibnu zuhrata jur ummul mustafa yaayu sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne la wa abdu mutalibin min baadu marra ila fatati zuhrata mu indil la ko foofu ñoo ngi ci tënk bi rek pour bëgg a àgg fañu tàmbalee woon ibnu kilaab jur ko waxul fintisaabuhuma aatikatun xiila hindun ummu wahbihimi askanu baayu sayiduna muhammad ak ndeyam foofa lañ dajee wa gayra dalika xaalu kaana sayida qawmihi nekkoon na sang ci seen nit ña kama jaana comme ni ñu dëkkee fardan mu doon kenn li asrihimi ci seen jamono wa barratu ummuha mooy yaayam ay li ma ci namm ummu aminatin moo jur amina ummul habibi muy ndeyu sayiduna muhammad fa ummul barrata karami bay aji tedd wa barratu bintu awfin nekk ummi habibi moo jur ndeyi sayiduna muhammad laa tazal bul dañ nekk daa iman faw fil baasi ngay gëstu wal himami nga am ci yitt ndax lu jaxasoo la wa fii xusayin liqaaul mustafa maa barratin maamam ji ñuy wax xusay ci la yonent bi dajek barra ak xusay fa la ñu dajee ummul habibi ndeyu sayduna muhammad bittifaaxihimi ci dëppoo wa barratul barra bintu awfin wa liqaau ala kaabin daja nañ ci maam bi ñuy wax kaaban wa xarrir na nga seggi wala tuddi bul sanku li xaqihimi ci seen àqu mbokkooma taraahu di nga gis fii kulli taqdiratihi côté boo ko tourné moom yonente bi ci ay maam nasaban ci askan sariixa mu doon fa ku mucc fiqri xuraysin ca giir xuraysin min xilaafihimi ca seen wurus ya lillaahi eskay darru lladi baaxub ka nga xamante ne xat sa dëgg-dëgg xaala wax na maadixahu ki koy tagg jazaawu mawlaahu xayran xayra munsarabi yàlla na ko yàlla fay yiw boo xamante ne du dog ba yowmal qiyaam fal urb kooku moo ne arab xayru unaasin moo gën ci nit ñi summa topp xayruhum gën ci seen biir xuraysuhum xurays wa huwa fihim xayru xayrihim yi muy sayiduna muhammad sëriñ cheikh a ko firi bu doy war nekk non sëriñ cheikh mu ne fal urbu da ngay boo koy firi da nga naan arab xayru unaasin ñoo waroon a gën ci nit ñi ndax ñoo gën a jege cosaan li bàyyeekoo ci sayiduna muhammad waaw ñoo waroon a gën ci nit ñi tabaarakallaahu wa barratun bintu awfin ummuha fa umaymatun xilaabatun ummuha dixtanami wa dabbatun ummuha qul ummu dabbata lubna haula arbaa min gayri fihrihimi Seydi Hadji Malick di continue ak yow agsi ci Papa Abdou ñeenteeli buntu ba ñoo ngi ci tënk rek muy buntu bi jëm fi dikri xissatil fiil wa ma yataallaqu biha ci mbiru ñay yi ak abraha ak ya ca aju yaa wayla abrahatin dollat makidatuhu isma yasuuqu fuyula alxaathida alqarami woo daa toroxte abrahata keroog ba mu jiitalee ay ñayam di dem di toji ji kaaba ga wa fi alam tara Maodo nee na duma la ci nettali lu bëri de boo àggee ci alam tara kayfa wa fi alam tara boo àggee ci alam tara kayfa maa da nga fa fekk xam-xam boo xamante ne yash fii dana saafara suduura man li man dënnub ka nga xamante ne ara gaar na ko loxo ñeel ko zama un mar fii ilmi xaalihimi pour mu xam ci mbiru abraha dara kooku bu àggee ci alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka asfin maakul boo ca àggee di nga fa fekk lu leer ñu di la ko nettali wa abdu mutalib laaqaahu daje nag abraha saailahu mu di ko laaj jimaalahu ay gëléemam wa huwa moom fi nuurin moo ngi ci leer boo xamante ni li badri ñeel sayiduna muhammad tammi timmi tummi
muy leer bu mat sëkk, tam mi mat na, tim mi mat na, tum mi mat na. wa haala min baadi ma awlaahu makrumatun, gannaaw ba mu ko méngalee ci ay teraanga mu ne ko xatatta nafsaka yaa mawla, yaa sippi sa daraja yow kilifa bi, minal xurami waris néeg bii, yow yaa may laaj sa mbiru gëléem yi. fekk góor gi Abdou Moutalib ay gëléemam moo réer mu di ko laaj, mu ne ko may jëm ci kaaba gi nga may teral di wax say gëléem ak yu kenn xamul. mu ne law laa saalta boo laajoon ximaa baytin kaaraa ngay néeg bii, bii mooy néeg ba nga xamante ne sharufat ci la ñu teddee aba uka say baay, alxurru yada aji weex tàll ci baynal urbi diggante arab wal ajami ak làkkat. Abdou Moutalib li mu tontu Abraha bariwul. Papa Abdou xam nga lu mu ko wax? dafa ne waxaala mu wax ko ni lil bayti ñeel na néeg bii rabbun boroom, sawfa yaxfaduhu xel seet na ni boroomam dina ko aaral boppam. azima qawmika sa nit ñu bari ñi, laa abri soxlawuma, laa abri bëgguma, laa abri wëruma siwaa naami lu dul samay gàtt ak samay gëléem. ñayu Abraha ba mu demee ba jub kaaba ga tabaarakallaahu dematul ndax seen leeru sayiduna Muhammad. ñu ne Maodo ñay wa fan la mujjee mu ne wa saajidun sujjóot na fiiluhu ñayu Abraha ba al mubyadun ñay wu weex tàll la. ñu ne Maodo ban couleur la mu ne bu weex tàll la. xiina raa jamono ji mu gisee nuuran nabi leeru sayiduna Muhammad wa hablan lu jiitu kaana nekk na lam yanamita nelawul. xaala ñay way wax de, xaala ñay wa ne salaamun jàmm ala nuuril muniirin yàlla na nekk ci leer wa di aji ne neñ badaa boo xam ni feeñ na yaa Abdou Moutalibin yow Abdou Moutalib fii zahrikal karami ci sa ndigg bi aji tedd. bi muy wax ak Abraha yépp leeru sayduna Muhammad moo ngi foloote ci jëmmam. wa aba yadu ilaahal bayti mubtahilan ñuy ñaan pour yàlla wëññi Abraha ak yi muy def ci kaaba gi. waaw wa mahzana nuuru yooyu yépp jàll na fa tabarakallahu. e Seydul Xaaji Malik continue di jàngale mbiru Abraha ak i ñayam moo ngi noonu fa tabarakallahu. xam naa fi ñuy dugg mooy buntu wa haadha jurhum, mooy Papa Abdou faslul xaamis. ci tënk rek lañu ne yéen ñiy seetaan te yeggalewuñu béyit ya ci kanam, dañuy tënk li gën a am solo rek jàll. waaw ndax lépp jàngale woon nañ ko. faslu xaamis buntu juróomeel ba fii zikri man wullaatil bayti, ña nga xamante ni ñoo méngoo woon alkaaba almusharraf. Seydi Aji Malik nee na wa haaza jurhumu baytallaahi raziqina min baadi naabitin il asfa min arrohami. wa haaza làkk nañu baytallaahi néegu yàlla bii, jurhumu giir gi ñuy wax jurhum mës nañoo yore mbiru kaaba ga. min baadi naabitin ginnaaw giir gi ñuy wax naabit, al asfa ñay aji sell min arrohami ci roxmu. waxul buñ la laajee neel xuzaatun giir xuzaa bazzu not nañu makkatan makk xalaban ci kàttan. bazzu këf nañu makkatan makk xalaban cib kàttan cib noteel. min baadi tasliitin ginnaaw bi mu rotee ci ñoom naxfin fii unufiqi mi feebaru buri jaar ci seen bakken ya muy sottee ko ay deret mu ne ñooñu looloo leen rey. waxiila wax nañu bal sallallahu ruaafa alayhim kaana is jaa fi ifnaai jullihimi. feebar boobu ba mu ñëwee ci la jeexal ñépp ñoom giir googee. giir googu nekk ci la benn buur nekkoon bu ñuy wax amru, moom dafa xëy di def yu bon ci dëkk bi, di naan sàngara, di def lu ko neex. dëkk bi xëy folli ko ci nguur gi ba noppi génnee ko ci dëkk bi. bi muy génn nekk ci guddi gi Papa Abdou bi muy dox moo ngi ñurumtu am lu muy way di ko wax ci guddi gi. Seydi Hadji Malick ñu ne ko kokkan la, mu ne dem na ba àgg ci teenu zam-zam ba sotti fa bit sa réew mi suul ko romba dem. suul na fa ay mbubbi koŋ, suul na fa ay jaasi, suul fa wurus, daldi romb continuer dem. waaw moo tax Maodo ne wa biiru zamzama teenu zamzam amru ki ñuy wax amru tammaha kaste na ko xasadan ngir ki ñaan. isa xarajuhu keroog bañ ko génnee li
li jawri ngir jeng bi ñuy jeng ci lu bon kaana nekkoon na sax fil xarami ci lu xaraam looloo tax ñu génnee ko mu ne waaye ba mu àggee ca teen ba wa fiihi def na ca biir teen wa fiihi def na ca biir teen yajaalu def na axlaaqan ay wurus yu dann boo xamante ni des na nay bihaa ca wurus woowu waxaama mu taxaw yun si u muy nose yasku muy tawat siddatal alami ci tarub génnee biñ ko génnee ca dëkk ba mu dugal ca ay wurus yu bëri wurus yooyu nekk góor gi Abdou Moutalib moo mujjee ñëw ca xamu ila xafrin abari wa maxtasaru li an raa ma raa xamaalu kulli himi góor ga ba mu yittewoo gasat teenu zam-zam ànd ak doomam bi ñuy wax xaaris gas ko gis wurus ga ru'yaahu fi taybatin madnunatin wa dumazimin wa barratin min ajubatil xikami gannaaw ba gént ga ñëwee di ko wax ay palaas naan ko gasal fele boo gasee fele góor gi nee na ca ëllëg sa nekk la mastabaana ba mu ko leeree neññ wa zaala mu dañ a rey bu sikki sàkk ba am la dëkkmal ila izalati tommin pour mu yëkkati pindub teen wa za jiddin muy boromub yitti bila yettami ci lu dul jirim lu ñu wax ko bën ba fa mu ne min bayni farsin wa dammin inda qaryati namli inda naxril xuraabi bayyinul isami ñu ne ko bënu teen ba boo àggee ca marsa ba seetal ñii rendi gëléem yi ak ñii rendi nag yi bu ñu rendee ba noppi deret bay wal fa deret bay wal jëmi ji xool ko boo xoolee bu baax dana dem ci néegu xorondom bu deret ba àggee ci néegu xorondom ba am na pax bu fa ne deret ba di fa dugg pax boobu daa fekk benn baaxoñ di cof foofee bayyinul isami mooy bënu teenu zam-zam góor ga ba mu gasee ne gis ci ay wurus ra al ghazalayni ba'da al xafri min zahabin wa adru'an wa suyu'an fi ihtisaamihim Seydi Hadji Malick nee na bi mu gasee raa gis na ghazalayni ñaari cëggi wurus ba'da al xafri ginnaaw bi mu gasee min zahabin ak i wurus xaalis wa adru'an ak i mbubb koŋ wa suyufan ak i jaasi fi ihtisaamihim ci xuloo boobu mu xuloog waa Makkatal Mukarrama ba gas teenu zam-zam ba Seydi Hadji Malick ne xuloo ba mu amee gaa yi ne ko duñ la bàyyi li génnee ci teenu zam-zam moomoo ko góor gi ne leen lii maa ko moom ndax maa gas teenu zam-zam coow la ba mu baree ñu ne Makkatal Mukarrama ñaata giir la ñu wax ko giir gu ci nekk génne benn waxambaane ñu ànd di dem ci benn buur bu soriwul Makka lool waaye xaw na xëcc tuuti pour mu àtt leen bi ñu demee ba génn Makkatal Mukarrama sori Papa Abdou di jege dëkk bi la te àgguñu ci la li ñu yoroon ci ay lekk jeex li ñu yoroon ci ay naan jeex ñu escale benn barab mënatuñoo dem am ku ne ci seen biir dinañ fi dee rek xaj ci romb lekk ñu ak yeneen te ñoo wut pexe Abdou Moutalib ne ko ban pexe nga am waa ji ne dañuy gas bàmmeel bu ñu gasee suuf si fa muy féetewoo kenn ku ci nekk tëdd ci pindi bàmmeel ba ca petal bàmmeel ba boo tëddee ci kaw suuf si boo dee néew dafay diis bu diisee rek dafay bëri nga dugg ci biir bàmmeel bi ngelaw li ëpp suuf si mu suul ñu benn yoon ñu bañ a yàqu ci àll bi ku ci nekk di wax xalaatam jekki-jekki góor gi Abdou Moutalib ne benn xalaat laa am da ngeen di dëgërlu jóg ñu dem bi gëléem yépp a jógee bañ jeex tàkk dara xew waaye gëléemu maami Sayyiduna Muhammad ba muy jóg tànk ba ca ginnaaw moo barasti ko laal xeer ndox bal la Seydi Hadji Malick ne nabu ul furaati lada markubihi xakamun min baynihim aadaalul xukaami kullihimi Seydi Hadji Malick nee na nabu ul furaati ballub ndox ma lada markubihi li jiitu moo war ca kaw gëléem ga moom góor ga xakamun yàlla àttane leen waaye sax min baynihim nekk na ci seen diggante aadaalul xukaami ku maandu ci àtte kooku lan la wax Maodo ne kooku defa ni ñun da ndox la ñu doon xëccoo ca Makkatal Mukarrama ñu dem ba àgg fii di dem àttuwu ji ak ki ñu doon xëccool ndox mi ñu manqué waat ndox amuñu lu ñuy naan ba dee naroon nañ cee fekk biñ jógee di dem ki ñuy xëccool ndox gëléemam laal ci xeer ndox bal la gaa yi bu ñu soxor ka moom ndox ma nekk ca biir àll bi xettali ñu moom ndox ma ca dëkk ba nañ dellu jaratul dem noonu la ñu delloo demaat Makkatal Mukarrama waaw kañ Seydi Hadji Malick nee na ba coow la baree nekk ñu ne faaw ñu géndal
bantu géndal ga buñ ko sàndee ñu xool kan moom wurus yi coow la bari na ak mbubbi koŋ yi ak or bi ndax bit sa réew mi benn wurus lañ ko defoon rek bu ñu soxlaa dara dañ ciy dagg rek jaay muy xaalis fa xaala ñu ne ji u nañ dëkk bi ak daaxin ci géndale ka aadatina comme sunu aaday nañ koy defee fa man képp koo am la ñeel na ko xarajat bantu géndal ga jam ci moom yaaxuz na jël alal ba walam ya demmi te du ko bokk kenn léegi nag isnaani lil bayti summa isnaani lii walakum isnaani aydan fa naati aqbara sanami isnaani ñaari bant yi lil bayti ñeel na kaaba gi summa isnaani ñaar yi lii ñeel na ma man góor gi Abdou Moutalib walakum ñeel na leen yéen waa Xuraysin isnaani ñaari bant yi muy aswadayni asfarayni abyadayni waaw ñaari bant yu ñuul ñaari bant yu gelu ñaari bant yu weex léegi kaaba gi na jël ñaar yi man Abdou Moutalib ma jël ñaar yi Xuraysin jël ñaar yi bu ñu génnalee bant yi dal nekk ka bant ya di dal ci moom kookoo moom wurus bi moo moom mbubb koŋ yi moo moom jaasi yi fa naati nañ dikk nekk ak bara sanami booba sari a ñëwagul gën jaa rëy ji xërëm ñu bantale fa ba ñu sàndee nekk góor gi mu Abdou Moutalib mujjee gañi alal ja yépp Seydi Hadji Malick nee na xaasa mujjee naa làkk moom góor gu Abdou Moutalib Ghazaalayni ñaari cëggi wurus yi génnee woon ca teenu Zamzam ba ñu ne Maodo nan la ko góor gi def mu ne baytullahi summa tama baqa li saybatil hamdi min duni istiraakihimi góor gi dafa jël wurus bi yii mu defaree ko buntu kaaba gi yii mu jël ko bokk ko kenn yóbbu ko ñu ne Maodo fan la ko defaree nga ne mu ne fan la ko defaree ci kaaba gi ci biir la wala ci ginnaaw la wala ci côté ndeyjoor la wala ci kaw kaaba gi la def wurus bi Seydi Hadji Malick ne déedéet wa aslaxal baabal bayti zayyanahu moo ngi ko defaree buntu kaaba ga wurus gañ fa def góor gi Abdou Moutalib moo ko defaree buntu kaaba ga keroog ba mu gañee waa Màkkatal Mukarrama ca géndal ba bi zalika zahabi ci yooyu la wurus almazkuri yada aji tudd Seydi Hadji Malick nee na góor gi moo leen ko gañee ñoom ñëpp zahima mi muy boromu yitte cay Maodo wa kaana nazirin is hum ijtamawu ala aziyatihi min siddatin alami fa naala ma raama min mawlaahu asrata abna in yuinuunahu fi lqitli walqidami Seydi Hadji Malick nee na Màkkatal Mukarrama jóg nekk takkatoo ñu ne góor gii ku mu ñëwati ci sa kër di ñaan nangam bu leen ko may bikit bu mu dem di jënd bu leen ko jaay ñu takkatoo doon benn say nara beddi góor gi Abdou Moutalib góor ga nekk booba benn doom rek la amoon muy ñaan yàlla nekk mu may ko fukki doom mu rendi kenn jaamoo ko wa kaana nekk na naziran muy aji nizir nazrin akub nizir is fàttalikul jamono bi nga xamante ne humuj tama u dajaloo nañu ala aziyati yi ngir ñu noggatu ko ngir ñàkk njaboot min siddatil alami ci gën jaa mettit ci tar fanaa la góor gi nag ba mu ñaanee yàlla fanaa la am na maaraama la mu doon ñaan min mawlaahu ci boroomam asrata abnaa in fukki doom asrata abnaa in fukki doom yu inuunahu ngir ñu di ko dimbali fil xitli ci xeex bi ko waa Màkka di xeex wal xidami ak liggéeyu tool ya demee noonu góor ga nag ba ko yàlla mayee doom Papa Abdou mu fàtte parce que diggante bi kat xaw naa xëcc 30 ans la góor gi fàtte mu tëdd ba guddi rek Seydi Hadji Malick nee na waxat takarrara ba'da nayli ru'yatuhu cey Maodo Seydi Hadji Malick nee na waxat takarrara baamtu na ko di ko fàttali ba'da nayli ginnaaw bi mu amee fukki doom yi mu doon ñaan ru'yatun ci gént yàlla nga koy fàttali ci gént nag pour mu rendi kenn ndax nizar la waaw kañ man koo xamante ni moo ngi taxaw ca gént ga yaqulu mu koy wax uffin mëttalil allazi la nga xamante ni ahëtta daalante nga ko yàlla waxtazimi taga dogu ca dogul ca la nga waxoon ca yàlla yaa ne bu la mayee fukki doom yu góor di nga rendi kenn jaamoo ko acca may na la ko
góor gi xëy rek gént gi jàpp ko Papa Abdou. Seydi Hadji Malick nee na faxtamma xamman sadiidan, faxtamma yitte woona xamman akub yitt sadiidan bu tar jaami an muy aji dajale bi ximi ca doomam ya, fukki doom yépp la dajale Papa Abdou. musaahiman muy aji géndale xaarijan banta ba di jam bil walidil karami ci ki nar a jur Sayyiduna Muhammad muy Abdullahi. Papa Abdou fukki doom yeeg ñaar yi Abdullahi moo war a jur sangi ñëpp muy Sayyiduna Muhammad, waaye bantu géndeel ga buñ ko sàndee rek ci Abdullahi lay jam. te loolu nekk arrangé wu ñu te arrangé wul mboolam kuy jullit. bu ñu sàndee bant bi rek mu dal ci góor gi, mu mel ni Papa Abdou góor gi amoon ñeenti soxna ndeysaan, mu ne dafay bantale wàññi kenn ndax dafa amaat keneen ku mu gis ku lukki bëtam, waaye ñeenteel ga la góor gi gën a nopp. waaye Papa Abdou bu sàndee bant bi rek dafay dal ca xale ba, te xale baa ngi rafet. waaw saa yu sàndee bant bi rek mu dal ci xale bi, góor gi sàndi mu dal ci xale bi jël ay bagaasam nekk defar ko, ne ko góor gi yeewi ma nekk bant bi man la dal, dalul kenn ci sama wujj yi. mu ne ko bant bi ñun la dal. loolay ni duma la yeewi nekk ñun la dal. waaw kañ, ndax lu la dal dal ma, yow lu la métti ma, yow lu la bégloo ma, kon bant bi bu la dalee pour ma nar laa yeewi ñun la dal. waaw yaa rëy tooñ te rafet lay. góor gi bi mu dajalee xale yi bu sàndee bant bi rek ñu géndale xaarijan muy aji jam bil walidil karami. xoolal tëggin bi, xaarijan bil walidil karami. billaay Seydi Hadji Malick bant bi dafay jam ci way juru ku tedd ka, ki nar a juri ji ku tedd ka. waaw Alaaji bu saaw nee na booba nabi juddoogul da nga naan ki nar a juri ji ku tedd ka, bu juddoo ba noppi nekk da nga naan bil walidil karami ci way juru ku tedd ka, ndax juddu na ba noppi. wa amma naxwa isaafin, góor gi bu jubloo côté isaaf di nar a rendi Abdullahi, summa naa ilatin mu tourné ci côté naa ila bëgg a rendi Abdullahi. lan la bëgg murida pour mu mëttali, murida muy aji namm, ifaa pour mu mëttali zaaka nazri boobu da nizar wal xasami ak géñ nga mu ca géñoon ni billaahi boo ma mayee fukki doom ma rendi kenn jaamoo la ko. isaaf ak naa ila nee nañu mooy safa ak marwa. waaw kañ, waaye nag li gën a yéeme xaaluuhu laa tafal biza abadan kay laa yura aadatan fii fixra lam turami. laa ilaha illallah. Papa Abdou ki nar a rendi doomam, ñi ko sopp naan ko bu ko rendi, ñi ko bañ naan ko bu ko rendi. am na lu yàlla rof foofa de. xoolal Maodo ñaari xaaluuhu yi. xaaluuhu wax nañu ay soppam ya laa tafal bul def biza ci rendi gi nga nar a rendi Abdullahi abadan faw. xaaluuhu waxaat nañu ay noonam ya laa tafal bul def biza ci rendi bi nga nar a rendi Abdullahi abadan faw. kay ngir laa yura ñu bañ koo gisee aadatan aada fii fixra ci giir fixra lam turami te sàkkuwuñu ko. parce que Abdullahi buñ ko rendoon Papa Abdou giir fixra ku amati fukki doom rek da nga naan dinaa rendi kenn mu doon aada ci giir gi. gaa yi ne ko bu ko rendi ndax boo ko rendee aada lay doon, ku am fukki doom rek day bëgg rayati ci kenn, te yow da nga nizar yàlla may la li la nizaroon. mu ne nu ñuy def rek comme duma ko rendi mu ne nam di li xaybara fiiha sayba kaahinatun mustaamirina bi ma xaalat zawi salami. muy xaybar dañoo mënoon wàllu njabar. waaw dañ ko mënoon waa xaybar. mu ne comme yëf yi kii na nekk nam di nañu wéy li xaybara jëm ci dëkk bi ñuy wax xaybar. fiiha nekk na ca xaybar sayba jéeg boo xamante ni kaahinatun njibarkat la. mustaamirina muy rombare bi ma xaalat ca la mu wax zawi salami ca waay jébbalu yo waay nangu ya waay muccal góor gi Abdou Muttalib. ba ñu àggee soxna sa ne leen
xaalat mu ne leen fa kam diyatun kuntum taduuna biha xaalu laha asratu abalin min an naami mu ne bu nit rayoon nit ci yéen ñaata ngeen di def ci diya ñu ne ko fukki gàtt wala fukki gëléem wala fukki nag mu ne bu ngeen àggee nekk na ngeen ko wéccale loola ngeen wut téeméeri gëléem teg Abdullahi di bantale bu bant bi daanoo ci Abdullahi sa andi leen fekk daanuwul ca gëléem ya wala ca nag ya bu leen rendi Abdullahi xaalat mu ne leen lahum ñeel leen farji u dell leen lil ahli ci seen mbokk ya min ajalin ci lu gaaw wa saahimuhu ngeen géndale ko bihaa ca foofee torda di ngeen kontaan min alxakami ci àtte yàlla innal qidaaw naka bantu géndeel ga ala mahbubikum bu dalee ci seen soppa bu muy Abdullahi xarajat sàndi leen bu dalee ci Abdullahi mu ne nu ñuy def mun a ziidoo dolli leen fukki gëléem bu dalaatee ci moom fa ziidoo ngeen dolli fukki digg gëléem bu dalaatee ci moom wa ziidoo ngeen dolli fukki gëléem ñu ne ko waaw ba kañ mu ne duuna ma saami bu leen yokkat te bu leen tàyyal fekk moo ngi dal ca Abdullahi rek sànni leen ba bala muy dal ca gëléem ya waaw kañ ba mu demee nag ba bantu géndal ga wàcc ci kaw gëléem ya xatta iza ma alayha sax mu xat xarajat mu jam ca kaw gëléem ya fal tanxaruha ñu loj gëléem yépp fa inna allaha naka buur yàlla zul karami mooy aji tedd gi walam yazal dañu ñu nekk daa iyan ñuy aji ñaan mawlaahu seen borom mubtahilan ñuy aji xeebu aw farraja ba wuññi allahu buur yàlla maa la nga xamante ni yaxsaahu muuroon ne leen minal xumami ci kumpa waaw kañ la maa ila miatin ajmaali nekk Seydi Ajmaali nee na ba mu demee ba àgg ci téeméeri gëléem xoolal Papa Abdou ñuy teg par fukki gëléem di sànni banta yi di teg par fukki gëléem di sànni banta yi ba muy àgg ci téeméeri gëléem net Seydi Hadji Malick nee na ci téeméeri gëléem net moo tax yonante bi baaxoo woon am téeméeri gàtt ndax téeméeri gëléem la ñu jotee baayam waaw kañ lamma ila miatil ajmali ba ñu demee ba àgg ci téeméeri gëléem xat sa dëgg-dëgg wasalat wàcc na wasalat jote na jot na xal la muy aji wàcc alqidaa u bantu géndeel ba alayha ca kaw gëléem ya fi'lu muxtakimin loolu day jëfi kay aji xereñ la kay aji attekat ba mu yàlla subhanahu wa taala wallaay ndeysaan ñuy aji loj gëléem yépp a nekk fa tabaarakallaahu góor gi Abdullahi mucc mu nar a juri ji ki gën ñépp muy sayiduna Muhammad moo tax Papa Abdou ñoo ngi nii di dëkkmal ci bunt bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee insha allah ci émission bii di ñëw Seydi Hadji Malick ñu tënk ci lu tuuti rek ci bunt bi ñu xaar li ci des dimanche bii di ñëw insha allahu rabbi wa abdu mutalibin min baadu marra ila fataati zuhrata zaati almajdi walkarami wa abdu mutalibin góor gi abdu mutalib min baadu ginnaaw ba nga xamante ne marra romb na ila fataatin jëm ci as cam zuhrata muy doomu zuhra ja zaatil majdi kay borom teddage wal karami ak teraanga marra romb nañu ñoom ñaar góor gi abdu mutalib ak abdullahi alam raatin ci benn jigéen ñu ne Maodo benn jigéen rek kenn du ci sukkandiku nu mu tudd mu ne tuddaa ñu ngi koy woowee bi fatimatin ci fatima ñu ne Maodo ndaw si lu mu soxla woon mun a tabari moo ngee sàkku almama la jaxasoo ilayha jëm ca moom wax ya moom ndaw si lam turami kenn emewu ko wa haada izaka moo ngi làkk ci yooyu la jamono abdullahi mi war a jur sayiduna sunu sang sayiduna muhammad xadawan 18 ilal xayri ñu jëmale ko ci yiw te mooy wut soxna naafi ngir ñu dàkkal ko a doyri njuumte wanni xami ba mu mën ci am mbugalu yàlla ëllëg ni kay yu sayiraha ngir ñu mujjalee ko sadafan di wurus sadafan di buwaat li durratin hi ñeel wurusam ba aminatan amina naqiyat ku set la an saa'iri tuhami ci mbooloom lu ñuy tuumaalee jigéen wa xiila zawajaha nee nañu maye na ko wahbun ki ñuy wax wahbu wa xiila wax nañu wuhaybun moo ko maye waaye lu mën a xew daal am muha bàyyi te xam ja
wa murabbiha moo ko yar bi hijrihimi ca seen gàlle ga wa hiya moom xiina izin moom Amina yooyu la jamono ala moo gën a kawe ala moo gën a noobule ala moo gën a rafet ala moo gën a rafet jikk ala moo gën a rafet ci taar sharafan moo gën a tedd annisa a jigéen ñépp wa nisbatan bu dee askan waftixaaran ak puukaru min jundudihimi ci seen maam ya kenn dabu ko ca léegi nag fii shibin yow ma sinal muxtaar qad xamalat wa xaala sahlu bnu abdullahi zulwazami laylal arubati nag xalla durru fi rajabin summa almunaadi yunaadi musmia ba noppi alfahimi papa Abdou fa lañ koy tënk bii di ñëw insha allahu rabbi ñu jël fii ñu yem ni ci laylal aruba ñu ratt ko bu gaaw rek àgg ci bayt bi ñu war a tàmbalee insha allah ñu tàmbale xilaasu zahab bu maam Cheikh Seydul Haaji Malik yaa man ata bi xilaasin faixin duraran qad jita ma yujibu suudaani wal xurara sëñ Babacar moo ko waxoon baayam Seydul Haaji Malik mu ne yaa man woo naa sanga ba nga xamante ne ata moo ñu bindal bi xilaasin ci xilaasu zahab faixin moo gën a kawe ad durara wurusu dur waaw xilaasu zahab muy téere boo xamante ni yéeme na tabaarakallaah papa Abdou ñoo ngi ñaanal ñi doon seetaan yépp di ñaan subhanahu wa taala yàlla nuñ yàlla defal jàmm yàlla sàmm ñu ci biir ak ci biti bi barakati sayyidil wujud wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu